daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi mu nekk nag jëf bu doy waar bu daal di amati nekk ak jëya jëm si journaliste bi di Cheikh Diop mu nekk fële sa TFM groupe Futurs Médias moom Cheikh Diop mi nag dafa subir ab agression comme ni nga xamee ne nag noonu la dale woon kii di Maimouna Ndour waaye jeexagul moom Cheikh Diop mi nag lu ni mel daal dina koy dal ginnaaw bi nga xamee ne nag demoon na tey jii nag fële sa 7TV ngir nag soutenir kii di Maimouna Ndour gaare otom boo xam ne nag mu ngi wax que ne semaine passée kese la ko jënd dawalagu ko sax lu mat mën nañ ne semaine bu mat ñu daal di ñëw nag si otom boobu toj ko rajaxe ko sàcc xaalis bi nga xam ne nag duwalu dencoon na ko ak machine ordinateur am mu nekk nag acte bu doy waar bu salte boo xam ne ay samba boy ñoo ko def Diop nag may xamle que ne nag mbir mi du ko bàyyi noonu dina leen yóbbu si yoon bu jugee fee mu nekk rek dina dem gendarmerie ngir nag ñu daal di leen di topp xam ñen ñoo def jëf ju ni mel lu ni mel nag kon dafa mel ni ma ngay bëgg a bari te dafa mel ni nag dañoo siwile ñi nga xam ne nag ñoo di journaliste yi nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool nekk jëf ju ñaaw a ñaaw joo xam ne teg nañ ko kii di Cheikh Diop doon liggéey fële sa TFM moom nag daal nay dikk si mbir mi sax gën koo leeral ni nga xam ne noonu la mbir mi amee dafa gaare otoom nekkoon fële sa ndaje ma doon soutenir kii di Maimouna Ndour bi mu tourné nag ñëw fekk ñu toj rajaxe oto bi sàcc ordinateur bi nga xam ne nag dencoon na ko ak xaalis bu takko boo xam ne wax na ne dencoon na ko si biir oto bi mu nekk nag mbir mu metti lool tamit ñu koy mastaw bu baax a baax moom